dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yu altine tey ji fukki fan ak benn weeru décembre atum 2023 xibaar yu sakkan lañu xëy yàkk ba ca gën a fës di tuuma yu ngande yi maître Moussa Diop yëkkati teg ci kaw président Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye ak Mimran ne ña ngay séddoo jamaab Sénégal ba bés bi le jour ne yëf ya kay explosif la def maanaam kalaate ki jiite woon Dakar Dem Dikk yéenekaay bi ne ba mu dikkee ca moomale mbir ay preuve la yëkkati te naan ma ngay xaar ku ko déglu bañ déggee loola ñoom ña ne ca pale ba ne maître Moussa Diop mi dañ koo war a topp ndax lii daf koy bëgg a tàmm Aly Ngouille Ndiaye moom bés bi la journée dafa weddi ba tëdd ca naaj ba ne lettre yoo ya maître Moussa Diop yëkkati ne mooy preuve am dara du ca dëgg lépp ci xelam dong la ko jëlee 24 heures naan lu ngeen ca mën a wax lii du lu ndaw maître Moussa Diop mi ak contrat minier bi ñeel jamaawu Sénégal bii mu yëkkati balay nguur ga caa génn wax lu set Aly Ngouille ca l'info naan li may wax lu leer la maître Moussa Diop la mu wax dara amu ca moom min fi déggoon ministère des mines la ko jiite woon Dakar Dem Dikk tuumaal mooy benn fanweeru décembre atum 2016 bind na ab bataaxal Mimran xamal ko ca ne am na autorisation wu saytu jaaree ko ci société bi Stornoway Diamond Corporation te loola bu noppee mu ne ko autorisation d'exploitation moo cay topp maanaam nga mun di suli jamaa ba di ko jëfandikoo maître Moussa Diop ne yëf yemul ci lettre ndax am na weneen ndaje mu njiitu réew mi convoqué woon ca Paris ngir signé contrat ba ñeel na nuy séddoowee lay tukkee ca boobaleb jamaa la tribune ne kon kay Bougane wax na dëgg Bougane fi njëkkoon a wax ne Sénégal am na jamaa te gaa yaa ngi koy séddoo journal ba ne 2021 ba tey Bougane wàccu loola waaye kenn dégluwu ko kenn fullaalu ko Le Quotidien it mel ni fullaalu la maître Moussa Diop wax démb ndax yéene kaay ba la mu wax ca xëtam gu njëkk mooy foo jamaa yi Moussa Diop yi moom njiital Dakar Dem Dikk ga woon ca booba lépp yéene kaay muy joxoon ñetti nit Macky Sall Aly Ngouille Ndiaye ak Mimran waaye Aly Ngouille Ndiaye may ko sax fu mu yeqee aw nàkkam ndax daf koo weddi ba set ne loola ci xelam dong la ko jëlee moom maître Moussa Diop Ousmane Cissé mi nekkoon directeur des mines weddile Aly Ngouille Ndiaye ne amul benn exploitation jamaa bu am ci Sénégal li amoon ci njeextalu ay bés bi nag Vox Populi leen ko tuddee week-end de galgal politique maanaam gaay ku mën sa morom won ko ka waa Benno Bokk Yaakaar it yéeni kaay bi ne wane nañ seen doole ca France ndax mobilisation bu mucc ayib lan fa amal laas ne bu weesoo mobiliser Benno Bokk Yaakaar it juboo lanu wone ca meeting ba amoon ca Paris ca kanam Amadou Ba Macky Sall booba jamono ma ngay fëgg dëndam ca Dowa gam teewee ji woon ab fëram doon fa tiitaroo plan Sénégal émergent ak njeextali mi am ci dundinu askan wi ak koom-koomu réewum Sénégal googa ña ko bëgg a jiite l'indépendant nee na tey la ñu war a tàmbale yóbbu seeni dossier ca conseil constitutionnel journal bi ne baal bi ubbi na tey ñeel élection présidentielle bu 2024 élection booba nag la ca point actu gis mooy Macky Sall ngi gën a jege Abdoulaye Wade doomam Karim Wade journal bi seetlu ne PDS songatul Macky Sall tax journal bi laaj ndax Karim Wade mooy logiciel bu bees bi Macky Sall doon wax waaye point actu ne li jara wax dëgg mooy kujje gi dox diggante Idrissa Seck ak Karim Wade te nu war koo lijjanti Idrissa Seck mooma la l'observateur xëy sax di lijjanti tekkaaralam géeg di ko jàngat noppeem googa bi ñaari weer wala lu ko yees desee ci élection présidentielle bi l'observateur ne lu jara càmbar la ay jege ñaalem ne Idi noppeem gi dara waralu ko lu dul dafay liggéey ci projet de société bi mu bëgg a jox askan wi bëggit bu nu ko falee mu doxal ka ma ngay liggéey it ci coalition bu mu nar a àndal ca booba lépp élection bokkuk Ousmane Sonko ci élection présidentielle boobal ca la mu aju di àtte ba war a am ëllëg talaata ca tribunal bu Ndakaaru ca la Sud Quotidien xëy jox ca kàddu Ndiaga Sylla expert électoral muy indi ay leeral ca moomale mbir Sud Quotidien naan àtte la bu ànd ki risque yu baree bari ndax bokkuk Ousmane Sonko ci liste électorale yam déet ca la tribunal bu Ndakaaru war a jël dogal Tariq Ramadan moom jël kàddu ci yéene kaay yu bari bokk ca enquête fa muy tontoo Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne ci tuumay koppar ya jóge Qatar yi ñu teg ci kaw ndoddu Ousmane Sonko Madiambal di tontu Tariq Ramadan ca journalu boppam naan ko Tariq tee ngaa noppi ndax yow looy gën di wax di gën di dugal Ousmane Sonko ca yor bay Tariq Ramadan ma ngay wax ca tuuma ya Matar Diop yëkkati teg ci kaw ndoddi Ousmane Sonko Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne dëggal ka Tariq ne soskat yooye yépp lan war a plainte yóbbu leen ca yoon wi président Macky Sall war a jaar ba du am gàcce ci njeextalu nguuram gi Aminata Touré ca réew mi quotidien ma nga naan mooy mu bàyyi Ousmane Sonko bàyyi it bépp détenu politique bu ñu teg loxo moom jiital Mimi 2024 it ca réew mi quotidien ma ngay sàkku élection yu ñëppi bokk élection yi yu leer nañ Anta Babacar Ngom mi bëgg a bokk ca yooyle élection Walf Quotidien ne moo sol bubbum avocat ngir artisan yi Anta ngay wax ca booba lépp yéene kaay ne la mu yéene mooy fexe artisanat doon première entreprise ci Sénégal dig na leen itam budget juróom fukki milliards Walf Quotidien ne booba jamono Amadou Ba ngay campagne ca Paris waaye dugg na dugg bu am solo Serigne Mboup moom la dépêche ne Ziguinchor la wax ne dana ko def Suisse Afrique maire Kaolack bi yéene kaay bi ne ma nga
woon ca tournée ca bët saalumu Sénégal. Crédit Mutuel bu Sénégal ca la Libération xëyati yeggee ñu la tukkee ca enquête ba ñeel mbiram koppar yañ doon leblante yéene kaay bi ne téeméeri dossier ak fukk ak benn yu jaarut yoon lanu monté ci nu mu gën a gaawee ngir mën a séddoo koppar yooye ñu luubal yéene kaay bi ne te ñañ jëloon seeni tur nag def ca yooyale dossier déggoo woon nañ ca lu jiitu ak Astu Kunta femme d'affaires bañ ca tuumaal yéene kaay bi ne li tukkee ci enquête bi yépp dalee na taqal rip source a booba jamono mel ni kuy taxal Mamadou Ibra Kane borom demee c'est maintenant yéene kaay bi ne moom ak Amadou Ba dañoo daje ca hôtel ca Paris journal biy laaj ndax tombe la war a lu nu waxtaanee booba jamono ca Les Échos téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñetti professeur waxtaan ba déggoo ne université bi dañ ko war a ubbi ndongoy jàng siwaat loola la ñuy sàkku ca booba lépp yéene kaay ndax neenu tëjug université googa dafa am ay njeexital yu kenn mënta nat bokk na ci quantum horaire bi wàññeeku waaye itam étudiants yi seen niveau dana wàcc lool diplômé yi it seen xam-xam dana des lu baree bari loola it la ñu wax ci Dakar Presse waaye li wax ji bari ministre Moussa Baldé mi ñu dénk njàngale mu kawe mi ma nga jàpp fa mu jàpp ne université moom xel xalaatul ñu di ko ubbi kenn di fa dugg ku ne na nga toog fa nga ne jàng jaaree ko ci xarala yu bees yi Mimi Touré booba jamono ci 24 heures naan li beesul kay mooy tuuma yii ñu yëkkati teg ci kaw Ousmane Sonko yàgg naa am ci Sénégal Mimi ne lii kay daa dem ba mel ni sax lu nuy bëgg a tàmm lu bokk ci sunu baaxum am maître Doudou Ndoye feelu ko ca bés bi le jour waxi ci mbiri financement parti politique yi ne danoo waral lànk ay étranger di nu gouverner maanaam lay doxal sunum réew ne ci loxol ñeneen ndax lu jiitu ñuy fal seen xaalis duggoon na ca kanuy fal mbaa partem Alpha Thiam mi jiite parti Force Nouvelle ma ngay becci booba jamono juróomi téeméer yi mu bëgg a yeggee sénégalais ci Vox Populi Alpha ne yombal dundu gi laa nar lépp nag ma teg ko ci téeméer Boubacar Camara moom ca 24 heures naan pare na ngir jiite Sénégal yéene kaay bi ne gannaaw ba mu tekkee ndombal tànkam ca duwaan bu Bénin ba nu ko taftaloon ca njiit la Kama delsi na ne dafa bëgg wàllu askan wi ne ci jafe-jafe te dara waralu ko lu dul ñàkk gu metti gi di pauvreté ñàkk xam gi itam di ignorance ñàkkum xëy bi di chômage ak ñàkkum kaaraange geeg wopp yu bari yi sonal réew mi góor gi si Dieng basketteur bi toj réew mi tojit bitim réew enquête nee nañu jeexal na fégal na moom góor gi si Dieng carrière am ci boppam la dakkal yoor bi ni Sadio Mané moom ma ngay def carrière am ca Arabie Saoudite ga mu ne njeextalu ay bés bi woneeti na boppam stade ne ñi wone seen bopp dëgg kay mooy Lamine Camara ak Amara Diouf ñi ngi ci tànki Pape Matar Sarr ndax CAF Awards Game bokk nañ ca ña ñuy séenul prix du jeune joueur de l'année maanaam footballkat bi gën a xarañ ci at mi buñ leen joxee raaya booba bu mu bett kenn combat Siteu ak Balla Gaye 2 bu amul it sunu lamb mel na ni ku naan bu mu leen bett ndax Baye Ndiaye lànk na téeméer ak juróom fukki millions yi Siteu laaj feek ñuy déggoo nekk leen ci jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.